auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare jël nuyoo beeg ziar bi yëpp nag di ko teg si loxo xalif bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Fall Serigne Modou Mbenda muy xalif général ku lu Baye Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér si benn présentation bu rek seen mbokkum taalibe Baye Matar Ndiaye doon PDG entreprise bii di TSMCI design bi nga xamante ni day yëngu si lépp la nga xamante mooy wàllu impression numérique wala communication numérique tey nag ñu teew fii nga xamante ne nii mooy foire bi nga xam ne waa kuréel Café yi ñoo ko def ànd ko télévision bii nii di Mouride TV ngir defal leen benn présentation si li waral liggéey bi ak tamit ñaata édition lañ si toll ak différents produits yi ñu fi présenté tey liggéey bi li ko sabab mooy kuréel gii di kuréel Café gi ku ko dégg xam ne si turu yàlla wi lay dox si kas yi waaye maam Cheikh Ibra Fall tamit ku dégg jàngaleem xam ne moom dafa allié turu yàlla wi ak tamit si kas yi ak tamit liggéey waaw maanaam kon tey mën nañ ne loolu dañ ko résumé tey si guddi gi mooy liggéey ak jaamu yàlla ndax ni ngeen gisee exposition bi nii Baye Fall yi nekk si ku ne di wane si li ngay yëngu produit yi buñ ñoppee noonu la ñuy àndee turu yàlla wi daal di koy fanaanoo waaw kon daal maanaam si benn résumé loolu lañ mën a xamalee mbokki taalibe yi ñu ko yëgee comme que ñun si wàllu communication numérique la ñuy yëngu moo taxoon ñu imprimer ay photo ay nataal lu si mel ne comme nataal yi nii ngir indi ko daal di koy présenté waaw waaye nag yaay produit la ay service tamit dañ koy doxal muy lu mel ne wàllu enseigne lumineuse totem ak flyers ak lépp rek waaw waaye dañoo indi yi nga xamante ni ñoo mën a ñëw ngir présenté ko niñ ko defee mbokki taalibe yeneen yi tamit noonu lañ ko defee ndax kiñ jëndal fii moom Café Touba Kawsara la moom indi na ay exemplaire café ak sachet gi yëpp ak suñuy yaay booy tamit ñoom tamit noonu lañ ko defee waaw si li nga xamante ne nii ñu ngi si yëngu ngir bu ko defee comme bi mooy première édition bi ñu am si benn aperçu gis ko xam ni muy doxee ngir su ñëwatee ñu gën koo waajal ngir lii tamit dafa doon mbir ma nga xamante ni mbir mu mat a développé la ndax tey cant yi am ak lépp rek war nañoo toll fa nga xamante ni lépp loo amati ñu boole ko foire yi ak tamit exposition yi maanaam du dox ak moom waaw bu ko defee maanaam liggéey bi ñu ko siy dugal saa su nekk ndax dafa doon la am solo ndax maam Cheikh Ibra Fall kat dasay jàngale ay jàngale yu yéeme waxoon na ne doom liggéeykat lépp lu muy maye man Ibra Fall rus naa koo ñaan boo xoolee moom lañ def si nataal bi di ko weccee nga xamante ni dafa doon jàngale daa xam ne jàngale bi mat a bàyyi xel la waaw kon maam mu doon ay mbir yu bari ya nga xamante ni daal Baye Fall yi war nañoo toogaat maanaam xool organisation bi siy def ngir loolu jëm kanam ndax lii moom di ngeen ko gisee ni macha allah waaw macha allah kilifa yi ñu si bëri teew nañ gis nañ ko rafetlu nañ ko def nañ ci ñaan tamit bis bi wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lu yaatu waaw ndax li waral loolu mooy Baye Fall tey am na nu ko nit di déggee da koy dëkkal feneen ndax ñu bëri tey seen xel boo nee Baye Fall rek yaakaar nañ ne mooy ki nga xamante ni ñu si mbedd mi di taxawaalu di laaj di ko def si boppam ak leneen ak leneen ak leneen waaye lii tey ku dox ba agsi fi di nga xam ne Baye Fall yi kat bu nekkee si ndigal li ba noppi bu ñu jugee foofu noonu ñu ngi si seen xidma waar wi nga xamante ni si la ñuy maanaam wutoo lu ñu mën a yóbbu sa kër ga bu ñu noppee daal di si jox sëriñ bi waaw kon mooy comme niñ ko gisee nii te tamit ay ak xeetu organisation ak tamit xam-xam bu kawe ak liggéey bu set waaw ndax loolu lañ fi remarqué ak tamit ay produits yi nga xamante ni produits extraordinaire la ñu doon liggéey bu tegu si yoon waaw loolu daal moom biñ ko gisee am nañ ci mbégte mu yaatu waaw mbégte mu yaatu lool waaw am yéene tamit di ko bokk ak mbokki taalibe yi yëpp wax ne waa kuréel gi tijjil nañ bunt yi tijji nañ seeni bunt ngir ñëpp rek waaw ngir lii dafa doon ab tàmbali waaye war nay mën a am si région bu mel ne yeneen région yi waaw comme que Dakar lañ ko tàmbalee muy dem ba law si yeneen région yi yëpp rek bu ko defee mu doon liggéey bu yaatu incha allah rabbi waaw tey si côté entrepreneuriat bi maanaam dañ siy indi benn exemple rek ndax maam Cheikh Ibra Fall jamono ji mu nekkee Ndar mën nañ ne fa la commencé woon di former ay entrepreneur ndax ki nga xamante ni tey mooy wayjur Abdoulaye Wade moom ab tailleur la woon te fa mu nekkoon maam Cheikh Ibra moo ko fa tegoon noonu la amee woon tamit ay magum taalibe nga xamante ni daf leen dugaloon si port bi amoon fa 50 boutiques
ya nga xamante ne nii moom moo ko moomoon ku si nekk moo am kum fa teg kon ndax dafa développé woon benn système entrepreneurial ba nga xamante ne nii bu doy waar la ba jaaxaloon sax tubaab yi waaye jeexit boobu mën nañ ne ba tey mu ngi fi ndax bu ñu xoolee exposition bi feene affiche yi gis nañ ne tey ay cadre yu bëri ñu ngi si daayira bi waaw di tudd yàlla te amaana boo leen gisee sax boo leen ko foogee waaye nag loolu lépp dafa am lu ko waral mooy taalibe gi moo ko muur waaw ba noppi tamit doon ay Baay Faal doon ay cadre waaw kon nag maanaam ñooñu ay référence lañ si secteur yi nga xamante ne nii maanaam ay secteur yu fasantikoo lañ maanaam secteur bu ne tey boo demee di nga fa gis benn cadre ba nga xamante ne nii maanaam bokk na si daara ji di dund tur yàlla bi waaw kon maanaam dañuy soññ suñu bopp di soññaan ñëpp rek waaw di wax ne Baye Fall daal buñ koy dégg en bref mooy ki nga xamante moom moo civilisé moo bëri xam-xam te maanaam puukareewu ko maanaam mbiram tamit mu tënk ko si liggéey waaw di jëriñ te du jëriñoo kenn waaw loolu daal maanaam mën nañ ne tey moom lañ gën a seetlu si bis bi daal waaw kuréel gi boo xoolee kuréel gi maanaam si turu yàlla bi comme niñ ko tàmbalee wax si lañ ko xam waaye tey sëriñ bi def na si ndimbal ak tawfeex ba màgg na màgg ga nga xamante ne nii xel yi ñu ngi ñëw tamit innovation yi ñu ngi ñëw waaw tey maanaam namm nañ si la nga xamante ne nii dina am benn organisation bi nga xamante ne nii comme jàngale boobu nga wax dinañ ko si gën a développé ndax tamit ay génération la ak génération waaw di si maanaam teg ay plan d'action yi nga xamante ne nii plan d'action yi ñuy doxal la te mu jëm kanam waaw bu ko defee Baye Fall yëpp mën see yëg seen bopp. waaw kay xanaa di sant rek ak tamit di leen jaajëfal waaw ndax tamit lii lépp yaatal la rek ak maanaam mën nañ ne barkeelu ngir di wane liggéey maam Cheikh ndax maam Cheikh la moom léppam maanaam noppi na si waaw waaye maanaam xëy na dañu ko bëgg a dimbalee rek waaw te mission bi ñu bari mu ngi si kanam waaw ndax jamono ji ñu toll dafa doon jamono ji nga xamante ne nii li naan noblesse bi waaw noblesse bu Baye Fall ak tamit valeur am ak njëriñam jamono ji maanaam adduna waxuma Sénégal sax waxuma Afrique mais adduna dañ ko war a yëg waaw te xam ne loolu maanaam lépp njëriñ la waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm di ñaan buñ ko teewee tee daal mu gën faa fooxe yéen tamit ngeen ñëw ak seen staff yu gën a yaatu seen ay maanaam matériel gën a yaatu gën a tawfeexe ba ngeen gën a découvrir journée bi yëpp di ko mën a yaatal si adduna bi yëpp ñëpp di ko seetaan waaw Mouride TV jaajëf